xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Talla Sylla nekk personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekk ancien ministre conseiller spécial ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Talla Sylla ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu sentiree que ne daal di am akub conflit akub jàppante bu daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ne ci saa si la génnoon daal di xamal ñaar ñooñee que ne seen intérêt wu Sénégalais yi ak intérêt réewu Sénégal moom mooy ñu daal di toog waxtaan ba daal di juboo seen biir ne kon moom lu leer ba am moom mooy que ne amul benn intérêt à ce que son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di xulloo ndax ne moom si li ni mel gisu ci ndam waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne jàppante bi nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko mënuñ koo daal di faj ci réewu Sénégal ne lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu jël ay responsabilités am daal di dàq premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy déterminer politique bi nga xam ne moom la gouvernement bi war a daal di amal te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo war a daal di exécuter ngir li ni mel daal di antu nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu demee ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moom moo war a daal di exécuter politique bi nga xam ne moom moo koy daal di définir bokkatuñ gis-gis ne luy war moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ay responsabilités daal di tàggoo kookee ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kon seen ànd du mën a daal di nekk. kàddu yi ni mel la kii di Talla Sylla daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.